Bébé Diène moo la wan ginnaaw Boy Pouye rek Yeumbeul Marin Boy Pouye ak Bébé Diène ñaari xale yaa ngi noonu ci suuf Boy Pouye Bébé Diène ki nekk école de lutte Mouhamed Ali ki nekk fële nga xamante ne mooy Yeumbeul Marin Boy Pouye moo ngembul rouge di Bébé Diène moom ngeen jàkkaar lool moo ngembu Lagos bi ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew gi muy premier combat de la soirée ñu ànd ak Ouzin Production Bébé Diène jàpp na Bébé Diène ak Boy Pouye Bébé Diène ak Boy Pouye Bébé Diène na ngay dajale waaye Boy Pouye mayu ko dara ci ñaari xale yi Bébé Diène ak Boy Pouye Bébé Diène Boy Pouye premier combat bi ñu ànd ak Ouzin Production grand combat bi war a dox ci diggante Samba Cissé ak Thiatou Ama Bébé Diène ak Boy Pouye Bébé Diène Boy Pouye ñaari xale ku ci nekk jàpp na ngemb Bébé Diène doon ko caxaw mu bañ aj na ko ba ci kaw mu bañ tegaat na ko dafa diis ñaari xale yaa ngay bëre war na ko lala xale yaa ngay bëre Bébé Diène ak Boy Pouye maa ngi gis bëre bu doy waar ci xale yi war na la ndomba de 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 lan mooy xew ma ngay dóor war na la ndomba da lay daan daan na la yaa bëre yaa daanu mi ngi noonu yaa bëre yaa daanu yaa bëre yaa daanu yaa bëre yaa daanu yaa bëre yaa daanu mi ngi noonu moom Bébé Diène premier défaite am mu ngi noonu moom Bébé Diène bii mooy premier défaite am mu ngi noonu moom Bébé Diène mu ngi noonu moom Bébé Diène bii mooy premier défaite am mu ngi noonu ndeysaan mu ngi noonu moom Bébé Diène oh xoolal stade bi nuñ koy tàccoo xale bi boo daanoo rek waane la daaneel xoolal ma yoon ndeysaan ñu ngi noonu ñoom ñaar mu ngi noonu laa ilaaha illallah waaw Matou maa lay fay di la nuyu di la ziar waaw méttoon na trop nag waaw mais topp si ginnaaw sama grand sama mag Boy Pouye jàpp na si combat bu baax a baax barke Sëñ Fallou Mbacké Sall du ma fay Sall du ma fay ndékki lépp moo ko war si man di sant nag Mor Fall suñu kosu teg na ma si yoon bu baax di ñaanal Bulo combat bi jëm yàlla may ko ndam di ñaanal suñu waa écurie ñu fa am combat waaw di ñaanal war a Zenga bi war a bëre si kanam yàlla may ko ndam di ñaanal Kulum xam di nuyu sëñ Mouhamed Bousso bu baax a baax sëñ Mouhamed Bousso maa ko nuyu bu baax a baax di ko sant jàpp na waaw jàpp na si bu baax a baax wax dëgg yàlla laaju ma dërëm jàppale na ma si combat bi waaw dama xamal laa ma dafa laa teey ñëpp dañ la ma teyal maa ngi sant sama mag ji ne France abu kan maa lay sant bu baax a baax mama yadd maa lay nuyu sama doomu baay bàyyi ma kenn maa ngi nuyu ñëpp waaye ñëpp dañ la ma boo ñëwee teyal booy bëre kàlla ma ñëw teey déglu ko kele bu mu doon tànt moom rek la am si bëre te dama koo liir waaw mënu ma jaaxal nag Madu maa lay nuyu bu baax a baax di sant ñëpp nag ku dégg sa tur maa juum sama gars yi Jili Issa waaw sox Leuz maa ngi nuyu ñëpp bàyyi ma kenn ñu fi ne ñëpp maa lay nuyu Bokar bu si dugg sama doomu ndey maa koy nuyu bu baax a baax di nuyu ñëpp sëñ Mouhamed Dimousso nag maa koy sant bu baax a baax Mami Diop maa koy nuyu waaw di nuyu sëñ Ablaye Mara maa ngi nuyu ñëpp kontaan naa trop barke sëñ Fallou Mbacké adamato ay ca combat baa ngi noonu ci biir géew gi Bébé Diène moo la wan ginnaaw Boy Pouye rek Yeumbeul Marin Boy Pouye ak Bébé Diène ñaari xale yaa ngi noonu ci suuf Boy Pouye Bébé Diène ki nekk école de lutte Mouhamed Ali ki nekk fële nga xamante ne mooy Yeumbeul Marin Boy Pouye moo ngembul rouge di Bébé Diène moom ngeen jàkkaar lool mu ngembu Lagos bi ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew gi muy premier combat de la soirée
ñu ànd ak Ouzin Production Bébé Diène jàpp na Bébé Diène jàpp na Bébé Diène ak Boy Pouye Bébé Diène ak Boy Pouye Bébé Diène na ngay dajale waaye Boy Pouye mayu ko dara ci ñaari xale yi Bébé Diène ak Boy Pouye Bébé Diène Boy Pouye premier combat bi ñu ànd ak Ouzin Production grand combat bi war a dox ci diggante Samba Cissé ak Thiatou Ama Bébé Diène ak Boy Pouye Bébé Diène Boy Pouye ñaari xale yi ku ci nekk jàpp na ngemb Bébé Diène doon ko caxa mu bañ aj na ko ba ci kaw mu bañ tegaat na ko dafa diis ñaari xale yaa ngay bëre war na ko lala xale yaa ngay bëre Bébé Diène ak Boy Pouye maa ngi gis bëre bu doy waar ci xale yi war na la ndomba de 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 lan maa xew ma ngay dóor war na la ndomba da lay daan daan na la yaa bëre yaa daanu yaa bëre yaa daanu mi ngi noonu yaa bëre yaa daanu yaa bëre yaa daanu yaa bëre yaa daanu yaa bëre yaa daanu mi ngi noonu moom Bébé Diène premier défaite am mu ngi noonu moom Bébé Diène bii mooy premier défaite am mu ngi noonu moom Bébé Diène mu ngi noonu moom Bébé Diène bii mooy premier défaite am mu ngi noonu ndeysaan mu ngi noonu moom Bébé Diène oh xoolal stade bi nuñ koy tàccoo xale bi boo daanoo rek waane la daaneel boo daanoo rek waane la daaneel xoolal ma yoon ndeysaan ñu ngi noonu ñoom ñaar mu ngi noonu laa ilaaha illallah waaw Fatou maa lay fay di la nuyu di la ziar waaw méttoon na trop nag waaw mais topp si ginnaaw sama grand sama mag Boy Paul jàpp na si combat bu baax a baax barki Sëñ Fallou Mbacké Sall du ma fay Sall du ma fay ndékki lépp moo ko war si man di sant nag Mor Fall suñu kosu teg na ma si yoon bu baax di ñaanal buloo combat bi jëm yàlla may ko ndam di ñaanal suñu waa écurie ñu fa am combat waaw di ñaanal war a Zenga mu wér si kanam yàlla may ko ndam di ñaanal kulum xam di nuyu sëñ Mouhamed Bousso bu baax a baax sëñ Mouhamed Bousso maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko sant jàpp na waaw jàpp na si bu baax a baax wax dëgg yàlla laaju ma dërëm jàppale na ma si combat bi waaw dama xamal laa dafa laa teey ñëpp dañ la ma teyal maa ngi sant sama mag ji ne France abu kan maa lay sant bu baax a baax mama yadd maa lay nuyu sama doomu baay bàyyi ma kenn maa ngi nuyu ñëpp waaye ñëpp dañ la ma boo ñëwee teyal booy bëre kan la ma ñëw teey déglu ko kele bu mu doon tànt moom rek la am si bëre te dama koo liir waaw mënu ma jaaxal nag Mado maa lay nuyu bu baax a baax di sant ñëpp nag ku dégg sa tur maa juum sama gars yi Jili Issa waaw sox Leuz maa ngi nuyu ñëpp bàyyi ma kenn ñu fi ne ñëpp maa lay nuyu Bokar bu si dugg sama doomu ndey maa koy nuyu bu baax a baax di nuyu ñëpp sëñ Mouhamed Dimbu So nag maa koy sant bu baax a baax Mami Diop maa koy nuyu waaw di nuyu sëñ Ablaye Mara maa ngi nuyu ñëpp kontaan naa trop barke sëñ Fallou Mbacké adamato jaajëf